الله ذي الغفران والكرم ثم سلامني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا ونور قلبي وفكرة أرشدا وليهب سلامة وعافية واجعل حياتي حياة سالمة حتى لساني وحتى تفكري mbokk yi bàyyi xel seen jotaay wàccay màggal nuyu nañ leen ziar leen wàcc leen seen wàccuwaay ñaanal leen jàmm sakku ci yéen ñaan buur bi tabaaraka taala mu mboole na ko màggal ak Tuubaa atum junne ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent jëpp atam ñaari junne ñaar fukk ak ñaar yàlla maa ngi lay ñaan nga delloo ma sama réew su dee mooy li gën ci man hiyal li rujuu'i min sa safar in kaana xayran bi xayri safar te nga defal ma sama dellu muy yëwanu mbirum bépp nit bu aju ci man. alhamdulillah nde ko xool xam ne suñ boroom subhanahu wa taala defal nag ko wa kullu insanin taallaqa biya fa asli an umuru ya rabbiya. Sëriñ Tuubaa mosunoo fàtte mu ñu goree di mukk ba fàtte bisam bi 18 safar màggali rek incha allah su tawoon ba mel ni géej itam nu xuus rek lu ñu ci góobe gar ko des na incha allah.